ñu may wan. waaw. gént naa daal Sénégal ak Cameroun. waaw dajawaat ci biir kan bi te bu ñu dajawaatee Cameroun dana ko éliminer loolu daal laa xam ne gént naa ko. di duur rek saa yu nu saraxee ñu taraxal ñu équipe bu toll ne Sénégal. man li ma ci wax mooy Sénégal demi-finale bu demi-finale jotee ba nga xamante ne dem na demi-finale nga woowaat ma wax la fi ñuy jaar bu mu jël coupe bi. di duur rek saa yu nu saraxee ñu taraxal ñu équipe bu toll ne Sénégal. match bu metti. waa Sénégal ba match bi dinañ ko gagné est-ce que dinañ ko gagné. Sénégal moom jàpp naa ne. li ma gisagum. gisaguma lu taxaw ci kanamam. man loolu laa mu ngi faagaagal de. waaw gisaguma loo xam ne. mën na baare Sénégal. coupe bi day jël nangam fii nii nan saraxe ruy nan saraxe nangam nan di duur rek saa yu nu saraxee ñu taraxal ñu équipe bu toll ne Sénégal. ma lay wax ni la askan wi daal nan dala seen xel bu baax a baax suñu diggante ñu ne Côte d'Ivoire te xam ni dana metti lool wante Sénégal mooy mujjee ndam li suñu diggante Côte d'Ivoire incha allah. wóor na yàlla Côte d'Ivoire Sénégal bu ñu góorgóorloo xërëm lañu yaakaar wallaay sarax bi ma leen wax li ma gis ndax man sarax laay dumaa nit te sarax laay taale Sénégal bu ñu góorgóorloo sarax moo ëpp xërëm waxuma nag ngeen jiital ay cangaay rek bàyyi sarax yi may bëgg a wax sarax bi wax naa leen ko na jour bu ci ne jour sénégalais yi na kenn ku ci ne ñu defal la say at tollu nàkku ceeb ndox mi na bari soow mi na bari xanaa xamu leen ni saraxa man xërëm ba pare góolu Sénégal bi na fuddal loxo bi doog a sol kawas li ngeen bëgg di ngeen ko am def leen lii yàlla defal ñu jàmm. di duur rek saa yu nu saraxee ñu taraxal ñu équipe bu toll ne Sénégal.